toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan yéen ñi seetaan Référence TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar xam naa tey yéen ngi fii si Kër Mangare Ngandiol waaw di Kër Mangare di dëkk boo xam ni dëkk aada dëkk cosaan dëkk bi nag mi ngi nekk Kees région de Kees waaw département de Notto Diobass fii dëkk bi nag tey jii waa Référence TV ñoo fi ñëw waaw maanaam daa am lu fi xew lan la maamu ngéej ñëpp xam nañ lan mooy maamu ngéej maanaam mooy lan ab ngel la ngel nag mooy képp kuy séeréer xam nga lan mooy ngel culture la cosaan la aada la képp ku bëgg a xam lu fi xew lan la toppañu maak sama caméraman ñu dugg si biir wax lu xew aca caméraman ñu dem kii moom kenn du ko présenté artiste bu mag la ndaanaan la ki lañ naan caat suñu théâtre bi bés du ñàkk bi moom moo si joué rôle bu rafet rôle bu nice waaw tey nag mu ñëw teew fii léegi nag caat dañ lay laaj lan mooy sa teewaay fii tey suñu teewaay fii dañoo ñëw jàppale suñuy xarit suñuy rakk suñuy mag suñu lépp daal suñu village tamit ñëw pour mu baax mu avancé ñu def benn maamu géej yaa ma gën a xam tey jii boo leen doon conseil si maamu géej bi lan nga leen di wax ñu góorgóorlu rek te xam ne mbooloo mooy doole. fan nga jógee ñëw si maamu géej bi. Ngandiol fan si Ngandiol. Ceeneen taay. Kii nag mooy caat waaw vraiment di xale bu macha allah artiste bu mag la ndaanaan waaw garmi waaw xam naa rek ñu bàyyi la nga dugg si biir nga waajal incha allah foofu la gën a neexee. di leen sant nag di leen gërëm di leen xamal ni wax dëgg yàlla affaire bi ala daw mel na ba pare xam naa suñu wax nag du ci mën a gudd moom parce que dañoo mënewul wax mu mbooloo. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen xamal ni kontaan naa lool ci bis bii ngeen organiser fii yéen waa xale Kër Mangare di jiital si nuyoo bi imaam dëkk bi ak mag yi ñi nekk ci dëkk bi loolu passé aussi maa ngi nuyu xale yi organiser bis bii tey jii di jiital si nuyoo bi président ASC bi mu jàllale ko xale yi fi nekk ñëpp ñi chef de village kontaan na bu baax a baax Kër Mangare ak Kër Dambor daanaka lépp benn la kon tam yéen tam def ngeen lu rafet ku ko jar na ko bu baax a baax
moom tam xale bu yaru la bu xam lépp développement di yëngatu lépp ci dëkk bi kon ngeen ko jox yar na koo jox bu baax a baax ci si teg aussi sama soxna si sama lépp moom tam maam Khady Mbaye moom tam bokk na ci bis bi biñ ko parrainé yàlla dafa dogal tamit ñun ñooy directeur école ñooy jiite école bi parce que dafa am loo xam tamit dañ ko fee seetlu nañ ne élèves yi ñu ci formé vraiment niveau bu baax la ñuy jógee ci élèves ci école bi mais bu ñu demee ba CM pratiquement jàng bi fa lay xaw a sooxe daal surtout boo xool tamit mariage précoce yi surtout suñ mbokku jigéen ñeeg yooyu loolu daal yu métti la yoo xam ne am nañ yéen tamit wax ko daal waaw ñu xamal parents yi tamit ñoom ñu participé ñu gën a jàpp xale yi ñu jàng. ngel bi moom suñu culture la rek ngel bi moom wax dëgg yàlla moom dafa am solo ci dëkk même ñun école bi ñu nekk nii tamit parfois dañuy organiser ay interclasse ay théâtre waaw maanaam jàng bi du 4 murs rek joxe leçon rek waaw dañu war tamit élèves yi di s'épanouir daal maanaam di bépp quoi daal waaw yooyu yëpp daal lañ war a boole daal. dëgg si yàlla jël lu toll ni journée bi nekk donc ngel ñu tuddee ma ko wax dëgg si yàlla damay def lu dul kontaan bu baax a baax di leen si remercier également. waaw bi si njëkk mooy xam nga mbiru parrainage mooy ñu jël bis tuddee la ko bi si jiitu damay remercier donc sama waa dëkk parce que
gis naa ne sama waa dëkk wax dëgg si yàlla ñoom ñëpp mobilisé wu nañu topp sama ginnaaw ñëw ànd ak man bis bi maa ngi leen si remercier bu baax. en tant que conseil maire tey actuellement ni ñu ngi waajal campagne lan ngay wax jeunes yi ak violence beeg yooyu noonu lan nga leen di wax. waaw je pense bien que donc bi nga nee jeunesse xam nga jeunesse tey mooy moteur du développement te boo nee moteur du développement tey soxla nañ ko si yenn anam yu dul wàllu violence parce que jeunesse tamit moom mooy nekk ndaw li nga xam ne mooy ëllëg dañ ko yaakaar si wàllu développement defe naa ni moom moo war a njëkk donc xeex li nga xam ne moom mooy violence. Bon c'est-à-dire que jamonoy passé gis nañ donc ay violence yoo xam ne mi ngi doon am du ñàkk mais nag lépp dañuy xam ne tamit Sénégal ñun ñoo ko moom ñoo ko bokk te tamit am na yoo xam ni wax dëgg si yàlla day yàq li may wax daal mooy nañ gën a defaraat jikko yi parce que jikko yi tey jii bu ñu ko defaraatee je pense que mobiliser suñu force yàlla mën nañu dimbali dinañu am dal am jàmm li nga xam ni moom mooy élection yi ñuy jub si que le meilleur gagne ñu commencé ko si bismillah donc comme campagne bi commencé na ñu terminer ko également si alhamdulilah. teewaay bi kontaan si rek xanaa kontaan si Marème Diop sama chéri ak Ousseynou Seye di nit ku baax nit ku gore jël bés bi tey tuddee ma ko paral ma kontaan naa si bu baax a baax kontaan naa si ñoom def nañu rafet. en tant que parrain yow lan nga def ba xale yi parrainel la ak yaay kan ba xale yi parrainel la bis bi tey. xale yi ñoo ma bëgg seen bopp ñoom ñoo ma bëgg seen bopp moom moo tax yàllaa ko def. ana tey lan ngay wax xale yi nga xam ne ñoo organisé Mamou Nguédj bi bis bi tey. xale yi xanaa di leen ñaanal si kaw si kanam luñ bëgg ñoo ko xam yal na leen ko yàlla defal yal na leen ko yàlla defal yàlla musal leen cat ak làmmiñ ak seytaane balaa. waaw Anta ñu am contentement bu baax si yow la sa dernier kàddu lan la. xanaa di sant suñu waa kër waa Njóobeen ñëpp maa ngi leen di sant sama jëkkër Ibba Diop kenn du moom moo ma dooleel ba ma mën a ñëw toog fii di wax ak yéen. aleykum wa rahmatullah en calmini en juurima kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni fof enen ɗum beltina eɗen beltina o wonano ngawɗan kam woni télé référence TV eɗen beltinayi mumen ko jagui dagui ɗeɗo déplacement e nde tinde ɓe gaari ɓe tawa amen ɗo minen hen belta ko jagui minen noon komin évitanoɓe ɗo e Kermangari Gandiol eyyi miɗen beltina noon komin tawi ko ɗo par ce que ɗum weeli ɗum waɗama fijama jalama ɗum hollitana aduna o noon foof tan ko ni ala pullo on ala ciraji on bo kala foti wawa yewtide bandum ha jaaj noon ha liggoɗo lesdi moon ha nde ɓuura yahru yeeso yaakaar bi ngeen am si ñun ba péré ñu bis bi vraiment ñëw si kontaan bu baax a baax di remercier xale yi ñoom Marème Diop Ousseynou station bi yëpp daal de Kermangari Gandiol ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu si li ngeen def nii quoi ni leen kontaan nañ si bu baax a baax booy xanaa di leen féliciter rek di leen encourager di leen wax fi ñu teg seen tànk foofu la vraiment am nañu kontaan tey sama xol dafa sedd quoi moo tax mënu maa wax waaye ñoo ngi leen di encourager bu baax waaw seen bis bi yàlla nañ si dugg yàlla na ngeen si dugg si bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin lépp lu ngeen si séntu rek yàlla na leen si yàlla may ndam si barke yonent bi
li ñuy wax mooy sant association Kër Mangari Ngandiol ak population bi góor jigéen mag ak ndaw ci initiative bii ngeen am pour def Thierno Sarr votre parrain nag koo yaakaar ngay parrainer loo koy yaakaare li jiitu mooy jikko mooy yar mooy ngor mooy teraanga mooy sutura mooy yiw mooy ndimbal defe naa ni loolu yëpp daje na ci Thierno Sarr yaakaar naa war ngeen ma mën a témoigner ci loolu mu nekk xale bu set loxo nekkoon fu sori lool bi muy démarré njàngaleem monsieur le maire ni ko da ngay ñëw nga jige si jàpp ci liggéey bi ñu affecté ko lycée Tassette mu ñëw nekk un professeur de mathématiques et de sciences physiques di ci def kem kàttan mais loxoom set tax ba monsieur le maire projet yu muy yor yu ci ëpp mën naa ko wax muy stade municipal bii nga xam ne ñu ngi ko defar à hauteur de 250 millions moo ëpp ci suñu projet yi ñu am Thierno Sarr moo nekkoon coordonnateur bi loolu ma bëgg ñu tàcc ko bu baax a baax bu amul woon benn représentativité bi monsieur le maire du ko dénk lu rëy du toll noonu nga xam ne infrastructure c'est une aubaine pour Tassette et le département même de Thiès lu ñuy rafetlu la Thierno fierté la pour la zone fierté la pour la commune. Maintenant li nga xam ni fa lay daanele sama kàddu mooy monsieur le maire waxoon nañu ni ginnaaw élection locale yi mu jóge woon ñëpp taxaw jàpp ci façon jàpp bu rafet a rafet ba jox ko deuxième mandat boobaak léegi amuñu fi daje bu mel ni population yëpp teew kon mu ni yoon la bu ñu ñëwee bala ñuy dem ñu remercier leen ci taxawaay boobu ngeen amoon le 26 janvier voire même 4 mois avant octobre novembre décembre ba janvier ñu dem ci élection yi mu am une victoire écrasante au niveau de la commune kon Ndiassé Sène Mademba Awa Dieye Omar Gueye tous les responsables de Kër Mangari Ngandiol Khady Sène suñu conseillère bi Ndeye Dieye Fatou Sarr tous les responsables Ndiassé ak Vieux Maman ci élection locale bi dama leen a yërëm parce que ñoom ren la ñu mas a def campagne ñuy ànd ak ñoom ba 2 heures du matin Ndiassé ni ma ndongo ndakate Tassette am na 51 villages ak 68 amoo ma ne ko wëy presque 120 villages le maire jiite mu découvrir lépp kon taxawaay boobu ñu am yàgg na maa fekkee ay élection mais nit ñi di voté ba 23 heures wala ba minuit élection bii passé kese la am te lu ko waral mooy monsieur le maire gàcce ngàllaama dañ lay delloo deuxième mandat. nit doo ko jox bopp ru ci lame mag yi dañ ko jox deuxième mandat muy ñaan am assemblée kon war nañ ko jàppale ci assemblée boobu pour may ko majorité. deuxièmement itam doo lay jën ndox mooy Mamadou moo ko fi nekk représenté ko di jàppale askan wi programme bi mu yor pour mu mën ko continuer donc il faut que ñu jox le président majorité à l'assemblée. ñi koy laaj nag suñu amoon programme ak ni vision ak ni bu ñu ñëwee dinañ accompagner président ci vision bi ma d'accord mais ñoom dañu ni nañ leen jox majorité pour ñu bloquer le président kon élection yi stabilité réew mi ci la dépendre ma bëgg yéen ñëpp laxasaay bu ngeen defoon le 26 janvier ngeen defaat ko incha allah rabi le 31 juillet président am majorité Mamadou gën a indi ci commune bi Thierno gën a am doole seen programme yëpp ñu mën ko suivre. Thierno wax ni bés bii de tey kontaan na ci kontaante goo xamante nii xam na fu muy tàmbalee waaye xamul fu mu yem ndax moom doomu dëkk bi la moo ki yéen bokk dëkk bi tey jii lii ngeen organisé fii moo ki yéen ñoo ko waroon a ànd kon bu yàlla dogalee muy doomu dëkk bi ngeen am bés jël ko jox ko wane na ni moom kat seen njaboot la waaye xeebu leen ko ci biir xeebu leen ko ci biti nee na loolu moo ko bégloo moo ko kontaanloo moo tax bi muy ñëw wax dëgg yàlla it mbooleem kuy mbokkam mbooleem kuy dëkkandoom Thierno wax na la ne la bésu Kër Mangari bi kat du bésu kenn sa bés la Kër Dambor gépp ak Kër Mangari ka ñëpp a def mobilisation ànd ak Thierno ñëw taxawle ko ci bésu Kër Mangari bi Thierno mu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla kattanal leen
bés bi li ngeen ci séentu ak li ngeen ci mébét yal na yàlla defal leen lu kawe seen njort. Madame Dieye. lan ma sa tànk tey fii si programme bi. sama tànk mooy que damaa ñëwoon si affaire bi ndax dañoo tuddee sama sang bi. waaw yow dafa mel ni sa jëkkër moom lañ parrainé waaye sa jëkkër mooy kan ba xale yi parrainé ko daal. sama jëkkër mooy Demba Dieye sang yaaram baax bëgg ñëpp. yaa ngi tàgg sa jëkkër de dama ne xanaa yow buru këram nga. waaw benn ak jëkkër. waaw loolu dina am solo. waaye en tant que tey ñu parrainé sa jëkkër yow lan ngay wax xale yi tey. xanaa kontaan si ñoom rek te di leen ñaanal nag ci kaw ci kanam ndax nit ku ko bàyyi ñëpp ñëw tànn la amoo fayam te xale yi am nañ jom bëgg nañ seen bopp respecté nañ ñëpp nag te xale yu yaru lañ kontaan naa sama sang bi lool ndaxte nit ku la bëgg ñu jox la si jee nga jël sa jabar jox ko amoo noo koy fayee waa di ko ñaanal nag ci kaw ci kanam di ñaanal xale yi yàlla defal leen jàmm bàyyi leen fi nekk si kanam a kanam di leen jéggalu yi nag di leen masa coono ndax yoon bi métti na te su leen neexoon lay leneen wala def beneen programme ne lii nii dañu am programme bi wala lii waaye ñu bàyyi seen itte yëpp ñëw si ñu am ñu seen fay dañ leen di ñaanal nag yàlla li ñu bëgg ñoo ko xam yal na leen ko yàlla di faral. Awa Dieye yow lan mooy sa tànk tey fii si programme bi. xanaa ñëwoon rek jàppale sama rakk yi soutenir leen seen bis bu am solo bi. ana tey lan nga gisee programme bi nga xam ne mooy maam nga xale yu organisé tey ana tey lan nga leen di wax. vraiment kontaan nañu si programme bi te yàlla nañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla defal leen ci réussite bu kawee seen jot yaakaar ci jàmm yàlla mottalin seen yéene ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw tey yow mi nga xam ne yaa jàppale xale yi tey bañ yegg fi ñu yegg tey ji nga dooleel leen tey lan nga leen di xelal. ñu nekk rek samay rak ma def leen comme sama bopp gis leen ñu am ambition yu baax xam ni doxal dëkk bi moo leen tax a jóg ma ànd ak ñoom ci loolu ñu ànd di defar dëkk bi ba pare doxal dëkk bi xam nga dëkk ci dëkk de defaroo dëkk amul sens dañoo dëkk ci dëkk ba pare di defar dëkk bi di dooleel dëkk bi di ko représenté fu nekk kon ma leen di ñaanal li ñu bëgg ñoom ñoo ko xam yàlla na leen ko yàlla defal. te ana lan ngay conseillé xale yi. ñu gën a góorgóorlu surtout tamit ñu fonk seen njàng
surtout ñu fonk seen jàng ndax ñoom xale mooy avenir u ëllëg te ñoom fu Kër Mangaare egg tey club bi moo ko fa eggale te ñoom dañoo bokk si ñi nga xam ni dañ cee taxaw taxawaay bu am solo luñ leen soxla guddi bëccëg suba ngoon dañuy taxaw kon tey suñu organiser dara ñun tamit dañuy sumeeku ànd ceeg ñoom ba mu jeex yal na yàlla lafal leen cat te sàmm leen incha allahu rabbi. Mama Géej bi ñoom ñoo ko bëgg te xam nga xale boo nekkee ak moom da ngay xool ay bëgg-bëggam yow mag mi bul xool say bëgg-bëgg rek ñoom ñoo bëgg Mama Géej mi ba pare ki leen di woyal muy Marie Biram moo leen di woyal moom moo leen ciy soñ sax moom moo bëgg xale yi ñu ànd ak ñoom nag di leen soutenir di leen jàppale. parrain yi tamit ñu ngi ñaan yàlla yokk seen wërsëg yokk seen xéewal ndax xam nga am ñu ñuy parrainer ñu koy delloo waaye ñoom dañ leen parrainer rek ñu jël parrain bi jàppale xale yi soutenir leen financement moralement jàppale leen soutenir leen xam nga loolu kenn amul fayam ba pare def déplacement temps dafa cher le temps est précis jamono dafa xat ñu bàyyi seen lépp ñëw ànd ak xale yi ci bés bi indaale seen asaka yéene kon li ñuy ñaan yàlla rek yàlla dool leen sutura dool leen xéewal. lan nga wax waa Référence TV yi nga xam ne ñoo jógee ba Dakar tey jii ñëw di couvrir Référence TV moom li ñu leen di ñaanal ñu dem a dem ba doon télé bu mag ni ñu doonee site internet ñu dem ba doon télé boo xam bu mag la ni comme ay TFM ay yeneen télé ñu leen di suivre incha allahu rabbi ndax tamit wàcc sur le terrain fii nag dafa sori nga def ay kilomètres ñëw di couvrir événement loolu yombul kon Moussa kóllëre rek la àndeek ñun ak xaalis kóllëre la àndeek ñun ak ngor jàpp ñu ba dara dul dara ñun ba ñu ànd ak Moussa yoruñu dara xamuñu dara mu teg ñu ci condition yu baax wan ñu ruq yu bëree bëri ba ñu mën a génnee CD kon moom tey bu demee ba am lii dañ koy ñaanal yàlla yokk promotion yokk dooleem ba mu am ay télé ñu koy dégg ci lu gën a kawe ni incha allahu rabbi. sa deuxième mot lan kontaan rek kontaan ci Moussa kontaan ci Référence TV yal na yàlla lafal leen cat sàmm leen aar leen xale yi tamit yal na yàlla sàmm leen ba déwoon ñu gën a organiser lu gën a rëy bi incha allah rek mu ànd ak réussite.
kontaan ci ñoom rek ak ñaanal leen ñu yokk ba yëg ko seen ASC bi ñuy ñaan yàlla fi nga xam ne foofu la ñu bëgg a egg ñu dem ba egg foo xam ne moo kawe seen jot kontaan nañ torop ci xale yi wax dëgg yàlla amul seen fay. lan ngay wax télé bi nga xam ne mooy référence TV nga xam ne jóge ba Dakar tey ñëw fii Kees ñëw dëkk bu ñaan Kër Mangaare nga xam ne Dakar ak Kër Mangaare rek ni mu sore lan nga leen di wax tey ji télé bi ñu ngi ñaan yàlla rek mooy mu yokk ba yëg ko ndax publicité bi rafet na wax ji leer na te kii bi daal leer na daal ñu ngi ñaanal rajo bi tamit ak télé bi ñoom tamit ñu yokk ba yëg ko rek ñoom lañ leen di ñaanal la publicité bi wax dëgg yàlla leer na torop amul leen loo xam dañ koy sigi saaka ci kii bi. sa dernier kaddu lan la sa dernier kaddu. maa ngi kontaan rek di ñaanal yàlla xale yi daal liñ gis ci man ba tax ñu tudde ma marraine bi ñu am lu kawe njort loolu ci man di leen ñaanal seen groupe bi ñu dem ba nga xam ne dina yokk ba daal ba ñu yëg ko. mais mu leen di wax nee na kontaan na trop si turu Papa Malick moom mu ngi rafetlu comme ni nga ko waxee di leen wax nit amul lu dul jërëjëf kon jërëjëf rek la leen mën a wax mu ngi nuyu waa association bi yëpp di nuyu membre organisateurs yi nga xam ne ñoom ñoo créé bis bi nee na mi ngi si kontaan di rafetlu ni ngeen ko créé di sant it waa ASC Guney tey yëpp si turu président Mademba nee na mi ngi sant waa ASC bi yëpp. bu loolu passé mu nekk ñaar ñoo xam ni ñu mérito parrainage lañu kanta muy Papa Malick kanta muy Ablaye Ka mérito nañ ko parce que ñoom dañoo dëkk si dëkk bi ba pare jariñoowuñ dëkk bi di jariñ dëkk bi loolu mu nekk affaire bu am solo Ablaye Ka comme ni ko Aba Ndongo waxee léegi élection yi mooy ñun man ak moom am na loo xam dañ ko say daj te dañ doon génnee suñu poste di si def mu nekk loo xam ni bëgg dëkkam rek moo tax mu jaral ko loolu mu bàyyi liggéeyam ñëw nekk fi ak ñun taxawee ko ba mu jeex mu delluwaat si liggéeyam nekk na nit boo xam ni daal ku jar a jaajëfal la te ku mérito parrainage bi ngeen koy defal kanta muy Malick kanta muy Ablaye Ka nee nañ doom ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf. di xamal ne monsieur Ndione kontaan na ci waa Kër Mangaare bu fu nekkee jiite de école ba tey jàppale ngeen côté bu nekk vraiment kontaan nañ ci yéen di aussi xamal ne moom war na fi teew ak ñeneen maîtres yi mais ñoom monsieur Faye ak monsieur Ndiaye ak oustaz mais ñàkk temps moo tax Ndiaye daa am dese fële Kër Macoumba moo tax mu ne du mën a teew kon nag yéen li ngeen nekk ni continuer leen ci yi parce que cosaan lu am solo la comme Marie bi am ñu lay remercier sa prestation nga def fii vraiment kontaan nañ ci yow kon Ousseynou ak ñoom Marème ak ñoom Ndiassé ak Badou ak Omar Gueye ak ñoom maa Demba maa ngi remercier ñëpp parce que lii ngeen nekkee nii lu jëmal dëkk kanam rek la parce que ñun jàngalkat lañ ñëpp li ñu fi gis li ñuy wax mais man yaakaar naa lu rafet rek laa fi gis fii sama dëkk la ñi ma fonk lañu gis naa ko vraiment kon nag engagement bi ngeen nekkee nii continuer ci lii lu am solo la parce que mën ngeen nekk ci leneen lu dul ay affaire organisation yu mel nii vraiment lii lu yeneen dëkk yi war nañ ci sax roy waaw vraiment war nañ ci roy continuer ci dynamique bi xamal ne man kontaan naa teewaay bés bi ma teew fii Kër Mangaare sama dëkk la moom sama dëkk la vraiment kon may remercier parents d'élèves ak élèves yeeg yëpp maa ngi kontaan si yéen wasalaam pour bañ a guddal
waaw gars yi macha allah comme niñ leen ko waxee woon avant ñu dugg si biir yaakaar naa ni dugg nañ ànd ngeen ak ñun gis ngeen ambiance bi waaw lii mooy maamu ngëj lii mooy ngel képp kuy séeréer xam nga luy ngel cosaan aada waaw culture lépp feeñ na fi tey jii fii si Kër Mangaare Nganjul yaakaar naa ni lii xamee nañ ñu ko waaw lii nag maanaam Marie Birame toj na fi macha allah morceau bi ngeen di dégg ni mooy dernier morceau pour Marie Birame mën a tëj émission bi macha allah kontaan nañ trop waaw lii nag day jëmale dëkk kanam lii day tax dëkk avancé day tax waa dëkk bokk ndey ak baay kon li waa Kër Mangaare bu ñu ko organisé dëkk yëpp tey wuy si nañ Kër Mangaare kër Dambor kër Saliou ko kër Abdou Ndoyeen Tukulóor taseet pël taseet séeréer taseet olof ñëpp sipan kulim juum paamen kulim juum ñëpp wuy si nañ waa Kër Mangaare tey jii waaw kon lii tey jii dañ si am kontaan bu baax waaw ñi ngi gërëm nag waa Référence TV waaw di wax waa tund wi yéen ñëpp képp ku si am programme muy jàng muy ngénte muy céet ak loo mënte am muy la mel nii waa Référence TV pare nañ pour ñëw filmer la ko seen mbir nag seerul méttiwul ku bëgg wooteel si numéro bii di daw si suuf boo wootee dinañ la jot te di nga jot ñi nga xam ne ñooy sunu waa Référence TV yëpp di nga leen jot waaw ñi ngi kontaan bu baax a baax di gërëm ñëpp xam naa di leen jox dig daje ba déwén nag jàmm incha allah sunu 3e édition Maamu Ngej sunu 3e édition ngel waaw léegi nag képp ki nga xam ne sama xarit nga te yaa ngi may seetaan di ma gis waaw ma lay ñaan rek nga dem abonné ji waaw na ñëpp abonné ji ci Référence TV vraiment macha allah télé bu avancé jëm sa kanam pour ñëpp ñu mën a avancé jëm sa kanam waaw xam naa nag morceau bi ngeen di dégg nii mooy dernier morceau. Asalaamaaleykum wa rahmatullah man je me nomme Ousseynou Seye oui je suis à Kër Mangaare Nganjol tey dañ fee nekkoon di organiser benn ngel fii ci Kër Mangaare Nganjol. oui daaw neexoon na trop mais animation bi dafa bari woon pause daaw constaté naa ni daal ren moom moo gën a xumb alors que daaw moo gën a xumb mais ren pour man moo gën a réussir ci anam bi nga xamante ni noonu la ñu soxlaa animation bi réellement. oui mën naa ne bi mooy suñu 2e édition parce que daaw lañ ko commencé. oui bu fekkente ni tànn beer la da nga ciy frais mais aussi tamit mënoo see gagné dara parce que da ngay ñëw nit ñi dugg nu mu leen neexee quoi bu dee mbapat aussi tamit c'est difficile à organiser parce que ay affaire mën na indi affaire seytaane yu demee noonu mais ngel c'est plus sérieux vraiment ngel moom moo gën a sérieux te nit ñi aussi tamit bëgg nañ ko c'est une culture boo xamante ni nit ñi dañ koo bëgg vraiment loolu moo tax ñu bëgg ko ñun tamit di ci ànd ak suñu artiste bi vraiment mu nekk koo xam ne ku neex a seqal liggéey la quoi. parce que Marie Birame dafa nekk ku neex a defal aussi tamit elle a une belle voix vraiment macha allah day way lu neex même boo xamul li muy wax sax baatam dafa neex a dégg quoi aussi tamit suñu xarit la ku ñu sopp la comme niñ ko soppee loolu moo tax vraiment ñu basé wu ci moom di ko jël comme artiste lu ñu am rek bëgg mu ñëw taxaw. ñu ko organiser moom mooy waa Kër Mangaare Nganjol ñoom ñëpp ñoo ànd mobiliser wu organiser ko loolu c'est vrai mbooloo boo gis wala organisation boo gis am na ñoo xamante ni ñoom ñoo yanu organisation bi ñoom ñoo siy dox di si wax ba tax mu ànd ñooñu Marème Diop la ak man mi toog ak Modou Mbaye mais vraiment dëkk bi yëpp nag jàpp si ñoom ñëpp def li leen ci war accepter ko vraiment comme seen yëf la. ba fi mu toll nii ku fi ñëw mënoo xam ni diw moo ko organisé parce que ñoom ñëpp dañoo boole seen doole seen xel ak seen xalaat pour mbir mi dox. prochaine fois ñu ngi koy préparer pour un concert vraiment loolu la ñu programmé mais de d'autres façons bu dul bokk ak façon bi parce que dañoo bëgg a def concert en musique d'arabe par rapport ak ngel des autres choses ñu ngi programmé leneen année prochaine incha allah lu bokkul ak lii. xanaa di am contentement bu rëy. di commencer remerciement ci chef de village parce que déplacé wu na ñëw fii monsieur le maire indi na délégation di gërëm waa Kër Mangaare yëpp di gërëm mag xale ndaw góor jigéen bàyyiwuñu kenn amul kenn koo xamante ni bàyyi nañ la ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di kontaan ci parrain yëpp vraiment ñoom ñëpp ñëw nañu def li nga xamante ni loolu la ñu warloo ak ñun waaw wax nga dëgg ju wér
ndaxte kenn nit mënul dara mbooloo moom mooy doole l'union fait la force donc képp koo xamante ni ñëwoon nga tey jàpp ci liggéey bi pour mu dox ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaan yàlla na nga mën lu ko raw na gën a déwén. waa Référence TV ñun amuñu seen fay donc nag da ngeen ñoo defal lu rëy muy ñëw filmer ñu jàllaleel ñu suñu bus si anam yi nga xam ne noonu la gën a rafetee donc loolu dañ ciy kontaan di wax waa adduna bi yëpp képp ku am programme mën nga contacter ak ñoom ñu ñëw jëlal la ko correctement defaral la ko ni nga ko bëggee ba yow sa xol da ciy sedd donc mbokki Sénégal na ngeen abonné si bii site waa Référence TV la amul programme bu ñu mënul tourner bu fekkente ni cadre diine la ñoom disponible nañu bu fekkee da ngeen am ay publicité disponible nañu bu fekkente ni da ngeen nekk ci cadre mbalax disponible nañu donc contacter leen ak ñoom seen loxo set nañu li ñuy def aussi tamit macha allah di leen ñaanal lancement bu ngeen def yàlla na ngeen def ay centaine balaa at mi di delsi di leen ñaanal yàlla gunge leen di kontaan si yéen vraiment yéen a ngi seen liggéey yéen a ngi seen yoon kon yàlla leen yàlla musal si cat yàlla jàppale leen vraiment di kontaan ci filmage bi aussi parce que mën naa ni ki ñuy filmer ñun ak moom démb la woon tey di soog a ñëw donc contentement dong lañ ci am ak ay cant ak ngërëm waaw kàddu gu mujj xanaa di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax ñëpp nañu abonné si waa Référence TV di ñaanal waa dëkk bi yëpp waaye di sant suñu artiste Marie Biram John moom tamit di la wax aussi le caméraman merci beaucoup ndëgë ni déwén yàlla nga mën lu raw lii merci Sénégal merci Kër Magari Ngandiol dama ñëw ànd ak turu Mbogo Yaay bu Taset si turu bi laa bokk fecckat la en fait depuis 2019 oui mais nag yàgg nañ ci donte dañu mënul woon teel a dugg ci affaire fecc bi moo tax mais yàgg nañ ci daal mais en 2019 ci lañ commencé présenté wu ay fecckat non dem nañ ay Noto Taset fa lañ dëkk ak yeneeni dëkk ay Pameen ay Xombol yooyu noonu yëpp dem nañ fa fecc non en fait tout parce que tey jii nii macha allah Marie mooy loolu noonu moom def ñu bëggal boppam gëm ni que troupe bi dina avancer ñun aussi ñu ànd gëm la ko ni dinañ avancer gëm fecc bi ñuy def gëm ko trop ak lim ñu mënti fekk fi mu ñu mënti fekk tamit dañuy présenté wu ak lim ñu mënti fekk tam dañuy bàyyi li ñu jàpp ñëw présenté Mbogo Yaay ñun 4 filles 4 garçons parfois tam dañu doon 9 Ami Jonnu Ndey Faal Fatou Jonnu la tudd Kumba Seen Xadi Fay Fallou Fay Momadou Seen Cheikh Diop Modou Moustapha ñun ñooy fecc ci Mbogo Yaay ñu bokk yaay non loolu noonu moom nañ suivre lekk li ci kanam raw lu bët te ñu wàcce fi ba zéro maa la wax lii ñu leen di remercier waat en fait seen liggéey am na solo trop macha allah di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal ci kaw ci kanam seen liggéey à chaque fois yal ngeen di ci gën a gis seen bopp. ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonante bi di sant samay ñaari waajur di gërëm ñëpp ñuy jàpp ci groupe bi mu ngi tudd Mbogo Yaay way nag doonu ma ko yàlla mbiru yàlla la rek dama xëy rek daal di woy waa yàgg na yàggul depuis man kii daal ay fukki at ak juróom daal waaw Mbogo Yaay moo tekk ci olof bokk yaay groupe bi loola tax ñu tuddee ko noonu ñun ñëpp ñoo bokk yaay xamoo kii ci lii lay def xamoo kee lee lay def ku jot rek ci li nga war a def groupe bi mat na 25 personnes waa sama juumul waa ay mbokk lañ ndax groupe bu sosoo rek mbokk mu ngi ci nekkatuñu ay jaambur waa ay mbokk lañ de génneeguma album mais génnee naa single depuis
kii bi nuñ ko waxati sax depuis daaw décembre daaw bi single bi sama yaay laa ci woy buga nga ɓi fa nanel jalani korof mari jon fo xadi jon waaga nanel de démb rek maa ngi taseet fa laa doon joué démb tey maa ngi fi Kër Mangaari Nganjool te ñoom wax dëgg yàlla ñoom it ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax ñii waa invité nañ ma Fatou waa invité nañ ma foofu Dakar TV ndeysaan ku baax xale yi ñoo ma boole woon ak moom ñuy coordonné ba mu invité ma dama toog rek depuis bi ma jógee foofu ba léegi maa ngi toog di xaar yàlla rek waaw sama ménageur de wax dëgg yàlla mu ngi fi mu ngi siy def tamit wax dëgg yàlla kéemtalaay kàttanam ndax nit ki bu la defalee dërëmam te wax dëgg yàlla laaju la dara sante ko ku santul nit moom doo sant yàlla déedéet wax dëgg yàlla nag amaguma ko ci vraiment amaguma ci lu ma métti wax dëgg yàlla ndax nu mu ñëwee rek ñu sante ko yàlla waaw jaam day nangu dogal mais wax dëgg yàlla gisaguma ci lu xanaa single bi ma génneel sama yaay neex na ma torop ndax fu mu ko dégloo xolam dina am fu mu dem fu sore waaw wax dëgg yàlla indil nañ leen lu bëree bëri macha allah te ku fi ñëwee yàlla na nga indi jàmm booy ñibbi tamit yàlla na nga yóbbu jàmm yi jàmm rek lañ fi ootee yàlla nañu ko yàlla may ñun ñëpp yàlla rek moo ma boole ak ñoom ak doomu aadama yi yëpp waa Jobaas bàyyiwuma fenn vraiment dañ ma bëgg te yàlla suñu borom tax démb fële xale yi balaa maa ñëw dañoo dugg ak mag ñi te ñëwaguma gis nga fii la même chose comme noonu kon lépp rek nañ ko delloo loxo yàlla suñu borom. wax dëgg yàlla duma dem si kenn ma ne ko dimbaleel groupe bi ndax ñu am lii ndax bonne volonté fu mu nekk ci biir dëkk xam na artiste bi kat soxla na nangam te ñun wax dëgg yàlla baaxoowuñu pour suñu groupe bi de manqué na nangam ñu dem ci bonne volonté dimbale ñu si lii wala defal ñu lii ñun wax dëgg yàlla xamuñu ko ñu ngi sant yàlla nag bu baax a baax mais ku ñu bëgg a dimbale di nga am fi ngay jaar ba nga jot groupe Mbogo Yaay nga ni leen lii laa leen dimbalee bu soobee yàlla loo ñu si dimbalee buñ ko jëndee dugal ko ci groupe bi foo taxawee wala foo nekkul dinañu wax ne diw si bonne volonté yi de maire yeeg wala nangam ak nangam dinañu moo ñu jàppalee ci lii muy guitare wala leneen ak leneen ndax loolu la artiste soxla ak matériel waaw soxla na tamit oto bu koy yóbbu di indi pour ay nitam waaw ndax métti na torop ku bëgg a ñëw nga envoyé ko paas ku bëgg a ñibbi tamit nga joxaat ko paas métti na torop mais ku ñu jàppale si oto ku bëgg a ñëw oto bi dem jëli la ñu booloo ba ñun ñëpp ñu mat oto bi yóbbu ñu fu ñuy dem vraiment loolu gënal nañu torop te soxla nañ ko macha allah liggéey bi macha allah te maa ngi leen di ñaanal tamit ngeen yokku ba yëg ko ndax lii rek la artiste bëgg Référence TV maa ngi leen di gërëm di leen sant macha allah yàlla def télé bi gën a yokk mu jëm ci kaw a kaw incha allah ñu gën a góorgóorlu gën a nekk benn tàppe xol yi lu ñu yóotu man koo jot incha allah ñu bañ a yàkkamti dara. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.